أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على من أرسل رحمة للعالمين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. بغدا في نيو مبوكي سين بي ييب فتبارك الله waa Partage TV incha allah ñu dikk ci benn mawduu rek ci benn waxtaan woo xamante ne wu tënku lay doon waaye wu mat lay doon ci kàttanu yàlla ak baaxam mu jëm ci waxi subhanahu wa taala ak waxi yonentam sallallahu alayhi wa sallam ci soxna nan la war a toroxloo wàcce boppam topp ci ginnaaw ki nga xam ne moom la ko yàlla booleel te muy sangam di kilifaam subhanahu wa taala dafa wax ci alquran ne arrijalu qawwamuna ala annisaai bima faddala allahu ba'dahum ala ba'd wa bima anfaqu min amwalihim فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله. yàlla nee na góor ñi kat xam leen ni ñoo nekk ci kanamu jigéen ñi bi maanaa góor ñi ñooy jiitu jigéen ñi nekk ci ginnaaw. waaw loolu nag di ngëneel loo xam ne yàlla moo ko def wërsëgal góor jox ko muy njiit waaye nag teg ko ay charge yoo xamante ne moom mooy kii dundal soxna si ko yàlla booleel. loolu nag di kumpa boo xam ne li ci nekk ci biir yàlla rek moo ko xam waaye subhanahu wa taala nee na fa saalihaatul xoojataatu moom xaafizaatun lil xaybi. ñi nga xam ne ñu baax lañu waaye di ay ji toroxlu seeni borom kër ñooñu lañ garde kumpa googu bu duñ ko jéem a lañ mëntu dara. waaw ñi nga xamante ne jigéen ñu baax lañu dañ leen digal la ñuy def waaye it dañuy toroxlul seeni borom kër ñooñ de li tax yàlla ne yéen jigéen ñi topp leen ci ginnaaw góor ñi ñoom loolu duñ ko sax seet dañuy jëfe ndigal lekk ndax ñooñ kat ñu baax lañu waaye ñuy toroxlul seen borom kër lañu waaye nag mu wuuteeg ñi nga xamante ne dañuy bëgg doxal li nga xam ne moom lañu tuddee wàllum barite te loolu moom du mën a wéy incha allah rabbi. sallallahu alayhi wa sallam nee na law kuntu amiran ahadan an yasjuda li ahadin la amatu l mar'ata an tasjuda li zawjiha rawahu Tirmisi. yonent sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne su ma doon digal benn mbindeef ci mbindeef yi yàlla yi muy sujjootal moroom mbindeefam kon de danaa digal jigéen muy sujjootal waroom këram. waaw xadis bi Tirmisi moo génne kon ngay xam ne borom kër kat ku màgg la ci ki nga xamante ne moom la ko yàlla boole te mooy soxnaam incha allahu rabbi. kon mi ngi noonu tayit boo demaat ci benn xadis di nga fekk mu wax naan iza sallat al mar'atu xamsaha wa saamat shahraha wa xafidat farjaha wa taat zawjaha daxalat jannat rabbaha. nee na jigéen de bu fekkee ne mi julli juróom di woor weeru koor waaye nag di wattu ay cëram waaye nag topp nag boroom këram bu ëllëgee na tàbbi aljanay boroomam. tayit ba léegi mi wax naan awwalu ma tusalu anhu al mar'ati يوم القيامة عن صلاتها وعن بعلها كيف عملت إليه رواه أبو شيخان من حديث أنس. yonent bi nee na li ñuy njëkk laaj jigéen ba léegi yawmal xiyaama ginnaaw bañ ko laajee mbiri julleem ni mu dee woon ci àddina buñ ci noppee rek nan la nekkee woon ak borom kër lañ koy laaj. waaw kon nag bu fekkee day nett li mu nekkee woon ak borom këram na nett li ba rafet
waaw nettali ba rafet te liy tax nettali bi rafet mooy mu nekkee ak moom ci àddina nekki lu nga xam ne nekki lu mu rafet la incha allahu rabbi kon mi ngi noonu ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax a baax in uridu illa al islaaha ma stataatum wa ma tawfiqiya illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib wassalaamu alaykum wa rahmatullahi